أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee sunu jotaay bu tedd bu yiw bu sell bi ngeen xam ne am na bis bu màgg bu ñuy waajal bis bu màgg boo xam ne jullit yëpp a ko bokk murit yëpp a ko bokk waaye rawatina waa Darou Khoudoss ku gis Cheikh Moustapha mi nga xam ne mu ngi suñu ginnaaw moom Cheikh Abdoul Fatah di suñu wasiila di suñu yaakaar ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér am yéene fas yéene màggalug maamam ga nga xam ne nii moo dëgmal di ñaar fukki fan di ci weeru Muharram wii di ñëw mi ngi koy yëgal mboolem jullit waaye di ko def ci ndigalal Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ak Serigne Ahmadul Makhtar mi nga xam ne moo fi teewal mooy xalifa mboolem njaboot ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo fi mooy xalifaab Serigne Mbacké Madina ak Serigne Abdourahmane Mbacké ak Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké mi nga xam ne nii mooy wasilaam di jëwrinam mi ngi ko yëgal mboolem taalibe yi di ko yëgal mboolem jullit yi di ko yëgal mboolem fi nga xam ne ni fa la wëllëre nekk Serigne bi nee na mi ngi leen di santaat ngeen gën a takku te gën a waaj te gën a feddaliku te waajal bis bi te xam ne bis bi amuñu bis bu dut moom amuñu lu dut moom bis bii la Serigne Touba jóge woon Njaareem fanaan si Touba day ndigal loo xam ne da ko joxoon Serigne Mouhamadul Moustapha xamal ko ne ko bis bi nga xam ne nii moom laa fi jógee dem ci suñu borom mooy bis bi nga xam ne moom a gënal mooy bis bi nga xam ne moom a gënal bis boobu nag su ñëwee na nga fexe ba ma dem Touba waaye bi ko Serigne Mourou Moustapha indee Touba dafa joxewaat ndigal ne bis boobu su ñëwatee na ñëpp ñëw Touba fanaan si fi Serigne bi nee nag yii woowu ak xéewal googu mi ngi ko yéene jullit yëpp ak fu jullit mën a nekk suñ ci àggee ñu ñëw fii fanaan si Touba su boobaa dinañ fi fanaan jàng fi ay xasida def fi ay istixfaar jàng fi alxuraan màggal ko ci yar màggal ko ci teggin màggal ko ci mboolem anam woo xam ne dëppoo nag màggal gi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bokki julli yi bokki taalibe yi ñun waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha mu sëñ Abdou Fatah ndigal ñëw na ñaar yoon ci ñun rawatina ndigal lu njëkk li muy ndigalu ñëpp tënku ci daayira bu mag bii muy daayiratu xidmatul islam mu yeesalaat ndigaloon maamam li itam ñun ñëpp ñu ñëw fii ci Touba màggal si màggaluk ñaar fukki wee Muharram loolu na kon muy ñaari ndigal yoo xamante ne ñun ñi nekk ci daayira bi aju ci moom muy suñ bunt Serigne Touba am na ñaari ndigal yooyu yëpp ci loolu nag ñi ngi soññi bépp daayira boo xamante ne yaa ngi aju ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mii moom si Abdou Fatah rawatina waa daayira Touba Mbacké xidmatul islam bu Touba Mbacké ci njiital Baye Cheikh Lo waa daayiratu xidmatul islam bu Bayla ci njiital Baye Cheikh Dieng waa daayiratu xidmatul islam bu Tindodi ci njiital Serigne Abdou Fatah Ndiaye di woo itam waa daayiratu xidmatul islam bu Nayde ci ndigalul Baye Massamba Diop ñi ngi woo itam waa daayiratu xidmatul islam bu Taïf Serigne Modou Boussa Seck di woo waa daayiratu xidmatul islam bu Kellal Dieng ci njiital Baye Sadda Dieng di woo waa daayiratu xidmatul islam bu Bambey ci njiital Serigne Moustapha Faye waaye di woo waa tund boobu lépp tund woo xamante ne yaa nga aju ci Bambey ca jege ko ñi ngi lay woo ci bis bi ci njiital Serigne Moustapha Faye di woo itam waa daayira xidmatul islam bu Ndakaaru ci njiital Baye Cheikh Mbeng ak fépp foo xamante ne yaa ngi ci daayira aju ci ñi ngi lay woo ci bis bu màgg boobu muy ñaar fukki fan tombeeg dimanche fii ci Touba Taïf ci kër sëñ Abdou Fatah Mbacké ci njiitul Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdou Fatah. di wax nag ci turu soxna Maskuratu Mbacké sunu jàmbaar ji li nga xamante ne bii mooy bis bi ñu dëgmal ndax ku gis suñu jotaay bi rek sa xel war a dal xam ne bis bu rëy lañ dëgmal ci ndigalul kan Cheikh Moustapha ci ndigalul kan soxna Maskuratu Mbacké mi nga xamante ne bii mooy jigéen ju man góor di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér suñu woote bii nag ñuy woote bépp jigéen ku ne xam na ne jigéen mës a des ginnaaw ci lislaam jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam kon nag ñi ngi woo fu jigéen nekk te aju ci daayira xidmatul islam muy Touba muy Taïf muy Nayda muy Tindodi muy Kellal muy Bambey ak Ndakaaru fépp fu jigéen nekk ñi ngi leen di ñaan ci bis bii na ñëw takku te laxasaayu te xam ne kat liggéey rek ñu war liggéey nag ci ginnaaw kan ku ko mat jàmbaar ju ko mat ci yar ba ak yigo ak tedd ak muy Cheikh Moustapha ci kan soxna Maskuratu Mbacké mi nga xam ne du sonn du tàyyi mukk ñi ngi leen di ñaan di leen soñ ci bis boobu bu egsee buñ ci des ginnaaw mukk ñi ngi woote waal tamit ci bis bi nga xamante ne bii mooy bisu siyaar bu mag bi
biñ daan baaxoo di siyaar at mu ñu nekk buñ ne suba la màggalu Daaru Xuddoos bi. kon tamit ñi ngi soññe bu baax a baax li nga xamante ne bii moo ñuy dajale at mu ne bis bu set mooy bis bi ñu xaar muy bis bi nga xam ne ci la ñuy war a dajeeg suñu jàmbaar ju baax ji di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak te wér. kon nag fépp fu jigéen nekk rek ñi ngi lay ñaan bis boobu bu des ginnaaw na jigéen bu kenn des ginnaaw nañ teel a ñëw teel a takku te ne ci liggéey bi ndax loolu rek moo ñu war. di feddali woote bi rek ci bis boobu nga xam ne mooy ashruna muharram xam ne ci la ñu amee sunu bëgg sëriñ bi dafa waxoon ne Cheikh Moustapha al Karim bis boobu su ngeen fexee ba ma yegg Touba te xat damut lu ngeen nekkati lu ngeen sumbati ma yeggale ko kon bis bu toll noonu benn bis wecciwu ko ci kaw suuf ndax ci la sunu jekk am ci la sunu defaru am ñu war mu doon bis bu ñu war a bàyyi xel saa su nekk di ko fuglu di ko waajal jamono bu nekk ba bu yegsee ñu mën caa feeñal sunu yéene mën caa feeñal sunuy jëf waaye mën caa feeñal itam sunu cofeel ci jëmm joojee Mawlana Cheikhul Khadim bis boobee di dëgmal ñu koy soññe di ci woo mbokki taalibe yëpp di soññ taalibe yëpp itam di xamle ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba muy nos doxinu yoonu taalibe te tënk ko ci ab daayira la doonoon mébét ba doon objectif ba mooy at tamassuku bi dinil qawim waaye nag dafa amoon aw yoon la mu jiitaloon mooy ittihaadu mooy fexe ba fu taalibe nekk sa moroomam taalibe ma nga fa nekkal sa mbokkum taalibe ma nga fa nekkal nga am ci moom a xamee akuk ràññee akuk jàpp ndax booloo googu ngeen di booloo ci xol ak xel ak jëf mooy maye doole ji nga xam ne ci ngeen mën a jaarale liggéeyu xidma ba defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te itam ci la at taawunu mën a juddoo mooy dimbalante loolu moo doonoon yi tey sëriñ bi te ci ñaar yooyu rek ci lañ mën a sukkandikoo ba sunu jàpp ci diine ak njàngaleem sëriñ bi ak ndénkaaneem mën a dëggoo kon looloo taxoon ñetti point yooyu la woon ittihaadun wa taawunun lit tamassuki looloo ko waraloon kon su ko defee ñu ngi soññ mbooloo yi taalibe yëpp fu ñu mën a ne. mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu ci turu al cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu al cheikh Abdoul Fattah ibnu Serigne Cheikh ibnu al cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim di fas yéene bëgg a jotlanteeg yéen ay kaddu yu soññee ak kaddu yu solo yu bis bii nga xam ne moom la ñu dëkkmal ki sabab bis bi te sonn ci ba mu am ku jara njukkal la muy Cheikh Moustapha al Karim moom rek mën nañoo wax ne moo wuutu sëñ Touba waaye ku du moom ku du Cheikh Moustapha rek moom Cheikh Moustapha nga wuutu waaye Cheikh Moustapha moom moo fi wuutu sëñ Touba te wuutu gi moo di la ko sëriñ bu mag bi dénkoon ci ne ko boo amee ñeent fukki at dootoo am kilifa loola ba mu amee ba teg ay fan na mbir ya doxee ba mu demee nii mu demee ku nekk yàgg na koo dégg te xam ko mat gi mu mat nag ba tax mu defal sëriñ bi ak bëggam ci fexe ba jëlee ko njaareem indi ko Touba loolu nit ku matadi manu ko loolu nit ku yàlla dimbaliwul manu ko lu jafe-jafe la ndax Sëriñ Tuubaa xam ngeen ni am na njaareem fukki at ak juróom yoo xam ne ñaari yoon la ko mos a génn te ñaari yoon yi mu ko génn it tubaab bi da cee teg bakkanam ña ko génnee mu ñëw Xuru Mbàkke dañ ne ko bu takkusaanee mu dellu si kon loolu duy caaxaan bu Cheikh Moustapha fexee ba indi ko Touba te xat damul lu ñu am gannaaw yàlla mooma loola it Cheikh Moustapha yemu ca ba mu xamee li xew dafa teel a def titre foncier Touba ñu moom suñu bopp loolu it lu waaye mën a def ci biir dëkk bi it ak wàlla ma nga ca moom kon ànd ak moom dal na xel loola it Cheikh Moustapha yemu ca mu rëddal Cheikhul Khadim jumaa ji nga xam ni wóor na ni booba murid yi ay saaku lañ daa sol amuñ mbubb mu def ko ci anam boo xam ne boo ko bëgg na def làkkum ngeer képp doo ko man waxuma la ak di ko sàkket moom mu ni da koy tabax kon kooku mat a delloo njukkal la yemu ca nag mu faggul ñu ca loo xam ni dafa wax ni bis bi bu jotee ruu yi laa soxla Touba soxlawuma jëmm yi soxlawuma dara lu dul ruu yi ñëw fanaan si Touba ndax juboo naag sama borom ci képp ku fi fanaan suñ borom jéggal la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj doomu aadama nag damaa jàpp ni amul ci kaw suuf
lu ëpp ak mucc. loo mën a dégg ku ne bëgg na am àjjana bay boo sax nay defkat lu bon ba bëgg na am àjjana te Cheikh Moustapha gannaaw jubóo na ak boroomam loolu engagement wu boppam la boo xam ne fa ko yàlla jaarale ba mu agsi ci moom loolu moom mook suñ boroom a ko xam te gannaaw ku fi fanaan sa yaram aram na sawara loolu dama ni tawféexu jullit ñëpp la tawféexu murid yi rek kon loolu moom képp ku ko dégg na nga xam ni loolooy solos bis bi bis la boo xam ni kenn ku ne ak fu sa njaboot mën a ne donte da nga koy wommat ba mu ñëw fanaan si Touba ngir nga mu mucc sax da koy jar la ca topp it nag mooy la si munu soo waxoon ni luy tolloog ngëbub loxo ku ko fi bale képp kon rawatina ku fi def xidma bu ëpp loolu ku ko fi bale képp mucc nga sa yaram araam na sawara kon nag bu bis baa ku fas yéenee ñëw sonn ci bis bi teel rek tax xamal ni yow moom kenn gañëwu la kon nag gannaaw yooyu yëpp nag moo ko amal kon loolu nañu xam li ñu Cheikh Moustapha amal lan la bu ko defee dañ ci mën a jariñu te wolof day wax ni am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam koo ko gën gannaaw nag ñoo jàpp Cheikh Moustapha mii daal nañ fas yéene bu ñu kenn man ci dara kuy yox yi di des gannaaw it defoo ko kenn bu ñuy giiroo lu baax nga toog ni man bokkuma ci it du la tax a am te lu baax day jaay kenn du ko maye yëfi Sëñ Tuubaa yii ne leen wóor ni sonn rek a ciy tax a jariñu te sonn bi yëpp sonn ci lu baax képp kon nag nañu waggaraat suñu bopp te boolewaat suñu pas-pas boole suñu doole fépp fu daayira mën a nekk te aju ci kër gi nga fas yéene bis ni tey ak bu màggal gi weesoo ak yeneen ñu gën a jëmmalaat barab bi gën a joxaat sëriñ bi xàqam gën a bàyyiwaat xel li nga xam ne moo ñu boole ak moom. lii nga xam ne nag moo ñu fa dajale muy woote bisu màggalu Daaru Xudoos nee na nañ maa si xam ne bis la bu ko ñor bu ko yitteel bu mu fonk lool boo xam ne mën naa wax ne jaral na ko lu ne ngir am ci ngërëmal boromam te xam ne bis bi tu jeegi ne ñun ñoo am suñ teeg bakkan bëgg ko di ko woote waaye ndigal la lu bàyyi ko ci Serigne Touba aw ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo ko fa njëkk a nekkal te itam nee na kenn ku ne ku amuk seetlu xam nga ne Cheikh Mouhamadul Moustapha lu mu amoon lu mu xamoon lépp defoon na ko ngir bis bi jag waaye ne téewul lool ba mu jàllee itam ki nga xam ne moo ko fa nekkal muy Cheikh Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma lu mu mën lépp def na ko ci bis bi ba bis bi agsi fii ba moom si Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma wax na ne képp koo xam ne keñaan muur sal bëtub xol xam nga ne Serigne Touba amul benn bis boo xam ne gën naa yey ci màggal ko ci bis bii di xisrinu muharram kon nee nañ bàyyi xel ne bis bi mooy tolloo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram guddi ga nag mooy ñaari fukkil ba moo dajeeg bis bi nga xam ne ci la Cheikhul Khadim dëkkaale woon ak boromam te Cheikh Mouhamadou Moustapha indi ko ci dëkk bii te itam nañ xam ne nee na Serigne Touba moo ñaanoon suñu borom subhanahu wa taala ne ko na nga def bis bi gën ci sama bis muy bis bi may dajeeg yow kon nag nañ xam ne bis boobu moo gën ci ñun te itam nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha loolee ko Serigne Touba digaloon la tax mu mottale ko mooy yitte ak pëstéef kon nee na kenn ku ne ci ñun na jéem a roy ci loolu Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy yitte ak pëstéef te itam nii ko sang bi waxee léegi rek moom Cheikh Mouhamadou Moustapha gis nañ ko xam ne Serigne Touba mooy waajuram xam nañ ne itam ku liggéey Serigne bi ba mu am ngërëmam la xam nañ ne jàng na alxuraan jàng na xam-xam mboolem lu nit ku baax di am Cheikh Mouhamadou Moustapha am na ko waaye teewul ma ne man Moustapha njubóo moo doy sëñ Amdou Moustapha mii fi nekk Cheikh Abdou Fatah nag nee na baat boobu moom na ko ñun ñëpp bàyyi xel nee na képp kuy tuddoo sëñ Modou Moustapha yow xool ba xam njub googu nga xam ne sëñ Modou Moustapha nee na moo ko doy yow foo ca toll kon ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel nee na woote bii di bisu màggal gi li mu ñuy fàttali rek mooy li suñu borom subhanahu wa taala waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuhyikum yéen ñi nga xam ne yéen gëm yàlla gëmum yonenteem gëm li nga xam ne indi ko si yéen saa yoo xamee dañ leen woo lu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala woo leen lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko neen wuy ji woote boobee te neen li muy woote dara génn ci yàlla génn ci yonent bi dara génn ci Serigne Touba kon nag nee na woote bi moo ngi woo mbokki julli yëpp bayiwul kenn woote mbokki taalibe bi yëpp bis bi nag neen ni mu fas yéene ñu dundale ko mooy ni nga xam ne noonu la Serigne Touba daan nekkee ci lépp lu baax ndax Serigne Touba kenn sikki sàkkuwul ne gàmm moo ko daan dundalal boppam ba noppi bindoon nañ koy dundalee ba tax mu waxoon ne ta'simu bi sunnati yaquduna li jannati nee màggal ko ci sunna nag nee na moo tax moom mu ci soññee bëgg ñun ñëpp bu ñëwee ñu tënku ci fas yéene jàng alquran ak jàng xasida njàng alquran mi ci bisu màggal gi
saa yu suñu borom subhanahu wa taala doogale ñu xëy ci bisub dimanche ba te 8h nee na fas bëgg na mboolem teel bi yëpp ñu góorgóorlu lu ci waay mën ci jàng alxuraan ñu yendoo ko ba ngoon jot waaye tamit ñu fanaanoo ko àggale ko guddi gi muy jàng alxuraan ak xasida nga xam ne day wàllum jàng ma ci alxuraan ci day dox waaye njàng mu xasida ma ci durus ba ak istixfaar bu guddi jotee ñëkk mën a yëkkati ñu di ko yëkkati loolu itam ñi fi jiitu wax nañ ko bis ba ko jiitu muy gaawu am na siyaar boo xam ne dees na ko def fii ci kanamam siyaar boobee itam ñun teel bi ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel te xam ne ab teel bi amul lenn lu gën a rëy ci moom bis ba muy dajee ko sëriñam ngir yeesawaat ci moom jaayantewaat ci moom ndax dafa mel ne doom joo xam ne gis na waajur wu jigéen dem di nàmpi kenn ku ne ku nàmpi si nag yaay regg waaye ku nàmpisiwul tamit la la ciy fekk yaa ko xam kon nag ñoo ngi ci soññ bokk teel bi yëpp ñu góorgóorlu ci bu baax a baax moo ngi soññ itam mboolem daayira boo xam ne aju nga ci xidmatul islam ndax daayira bii nga xam ne xidmatul islam la Cheikh Abdoul Fatah Mbacké moo ko fi bàyyi woon waaye moo ngi ci soñ mbokk teel bi yëpp ñu ñëpp ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax gën cee tënku gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax liggéey bi te xam ne lépp lu ci waay def boppam ndax Serigne Touba daa waxoon ne kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam nee na daal fu fi teel bi mu nekk na nga xam ne moo woote bis bi te bëgg na ñëpp teew ko fii ci këram gi ci Touba Taïf fii nga xam ne fii la Cheikh Abdoul Fatah Mbacké nekkoon di liggéeyal boromam ñun ñëpp ñu ànd ci nekk ci liggéey boobu di yeesalaat suñu ñaan bu baax baax suñu borom subhanahu wa taala doolu li yërmande ak njéggal ak ngërëm suñu sang bu tedd boobu Cheikh Abdoul Fatah waaye njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi itam lépp loo xam ne bëggoon na ko ci ñoom yàlla na suñu borom subhanahu wa taala mottale ko suñu sang bu baax bu tedd bi itam yàlla nañ ko suñu borom dëbbal kàttan defalal ñu ko tawfiix ju yaatu joo xam ne dina am ci liggéey bi Serigne Touba bi lu kawe njort loo xam ne la ka weesoon ba fii ñu toll kenn mësu ko ci am ndax loolu kat teewul suñu borom mi nga xam ne mooy joxe ay cër yàlla na ko jox ab cër boo xamante ni kenn ku ne ca gaa yu baaxee da nga ko ñee ci cër boobee ñoo ngi jéglu bu baax baax ci kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon programme bi noonu lay demee bu ñu ne suba la màggal incha allah fii ci kër Cheikh Abdoul Fatah dañuy def siyaare bu mag boo xam te ni mboolem taalibe dana siyaare Cheikh Abdoul Fatah Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñaanal ko yàlla gudd fan ñaanal ko wér mboolem foofu taalibe war a bàyyi ko di ñëw sëriñ bi nee na ngeen tey te def ndànk tey ñaan borom oto yi ñu def ndànk te ñëw ci yar ñëw ci teggin ñëw ci ak dal mu ñaanal ñëpp delluwaat te ku fi ñëw saa boo delluwaatee fa nga dëkkoon fa nga jógee yàlla nga fa fekk aajo ju faju nawet bii nga xam ne moom la ñu tàmbali yàlla na barkeel yàlla na lépp nekk tuyaaba yàlla na lépp nekk xewal yàlla na mucc kon jërë ngeen jëf ñu ngi siyaare ñëpp jërë ngeen jëf